xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Oumar Youm di akub ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall ginnaaw ba waa armée nationale fësalee akub communiqué le 17 avril 2025 bi ñu daal di génn daal di xamal sénégalais yi que ne benn bés avant bés boobee maanaam le 16 avril 2025 dañoo envoyé woon benn contingent militaire ca biir Casamance ca commune ba nekk ca Bignona ngir ñu daal di song ay rebelle yi nga xam ne dañ faa occupé woon ay camp te ginnaaw ba ñuy daal di amal song boobee amoon na benn militaire bi nga xam ne dañ ko cee gaañoon gaañ bu metti waaye tamit daa amoon benn militaire bi nga xam ne dafa mujjee daal di disparaître xamuñ ndax dañ koo daal di jàpp xamuñ ndax dafa daal di dee. ginnaaw nag bu waa armée nationale fësalee communiqué boobee ba noppi kii di Oumar Youm yëkkati na ay kàddu daal di ko siy sànni kii di Oumar Youm ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw boo waa armée nationale fësalee communiqué boobee ba noppi ne si lañ daal di nemmee ko ak mu xaaral bu état bu Sénégal daal di amal jëmale ko si li ni mel nee nag militaire boobee dafa mel ni que ne autorité yu daal di nekk ci bopp réew mi dañ koo daal di fàtte waaye tamit kookee di Oumar Youm yemul si li ni mel ndax kookee di Oumar Youm dafa daal di wéyal daal di xamal sénégalais yi que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk opposition bi moom moo doon wax que ne bis bu ñu ko falee lu leer ba am moom mooy que ne gendarme yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji ñooñee dinañ daal di régler seen sort ci réewu Sénégal waaye ne kii di président Ousmane Sonko ak waa parti bii di Pastef daal dina leen di fal ñu daal di ñëw ci bopp réew mi daal di fi am lu tolloog 18 mois. te ne problème boobee ba tey kenn faju ko fi kàddu yooyu kookee di Oumar Youm daal di yëkkati nag et bu ko ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kookee akub manipulateur pur et simple la te lu sabab lu tax ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Oumar Youm moom ci wàllu boppam akub ministre de la république la woon ci réewu Sénégal daal di xam liñ dippee secret défense ay dossiers yoo xam ne état bi bu ciy daal di communiquer day daal di junj rek bàyyi ci wala du ci daal di communiquer dara te li ni mel moom mooy kaawu militaire bi nga xam ne moom moo daal di réer ginnaaw ba mu daan amal akub intervention jëmale ko ci ay base rebelle te loolee kenn mënut a daal di wax que ne daa nekk lu anormal ndax akub intervention militaire li ni mel ci risques yi la daal di bokk. waaye tamit kookee di Oumar Youm bu bëggee daal di jël kaawu militaire boobee nga xam ne ci zone à haut risque la daal di nekk. bu ko daal di comparé ak kaaw Fulbert Sambou ak Didier Badji bëgg a daal di wax que ne gouvernement bu bees bi amuluñ ci benn jéego te or que moom ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre conseiller ci régime président Macky Sall mu sut woon a yëkkati ay kàddu daal di yee si li ni mel wala mu daal di ciy yàbbi lu leer ba am nag moom mooy que ne kookee di Oumar Youm ci manipulation la daal di nekk te li ni mel moom moo sabab mu bëgg a daal di comparé ñaari cas yoo xam ne xaajuñ bay daal di bokkuñ ay circonstances bokkuñ benn appartenance lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Oumar Youm dafa bëgg a daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi kaaw Fulbert Sambou ak Didier Badji bi daa mel ni dañ koo daal di fàtte waaye lu leer ba am moom mooy que ne ñoom bépp ñaawteef ak bépp crime bu ñu fi amaloon dinañ ci daal di ibbee enquête te dinañ daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo ko amaloon te ñooñee boo moytuut amaana ci kaso bi la ñuy daal di mujj. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.